looy tànn ceeb ëllëg su nit ñi nekkee seen aise rek nga ñëw yor sa legatu ceeb bi jógal yóbbu ko ca waañ wa jógal. Fatou. dama la jëndoon benn nuisette. comme heure day fekk nga sangu ba pare comme ça booy liggéey ci ngoon bi nga koy sol ah. Fatou soo buggee continuer di liggéey ak man déglu bu baax jëlal affaire bi nga sangu téye jërëjëf. très joli. xam nga lan la léegi. nañu dem sama néeg. oui nañ toog fii rek nañ ko raaj ci fii rek du laaj rek la. nañ ko raaj ci fii léegi la génne si néeg bi. yow tamit xanaa du yaay góor a kër gi. waaw toog nga rek di toog fii rek. mbir mi du lang rek. tey toogal tey kay moom. toogal rek. ma ñu defal ba mu baax. Ini apa lagi? Jangan Sapollet industrie dayo bu ñu am fii ci dëkk bi personnalité bi ñuy xoole ay muskala fi toll ni ñun kilifa waa ji deful lu dul dara nekk ci biir dëkk bi lu dul mooy yàlla dama ne lii ku ma gëm lan waaye gëm ko nag mu ngi nii doo ko gëm lan moo tax doo ko gëm kii lu mu fii fu mu ko teg waaye yow doo ko gëm mooy lan kii tas dëkk bi ñun nan lañu war a mën a siggee léegi ci biir ñi nan la ñuy def nan ñun ñoom ñoo koy liggéey rek ñoom ñoo yàq dëkk bi di ko li ñu woote newul ci ñoom waaye saa waaye nag yow tamit Sapollet industrie suñu nit bi nga xam ne bàyyi la fa dugg nga jàpp ba set wicc ndi sellal moom daal li yàlla def. salaamaaleykum. aleykum salaam. ana sa waay ba léegi ñëwul. yow yegg seegul. mais kii dafa ñàkk jom. mu ngi noonu. ak gàcce gi nu teg. siiwal na usine bi siiwal ko si gàcce ya nga xam ne kenn xamul léegi lu nu jar ci réew mi. ak sunu société bi ni mu sellee ak ni ñu ko yaakaaree ñun lu ñuy defar kurus. waaw Sapollet industrie. di entreprise bu mag. mais ñu war a sell war a baax mais nit ku bon ki ñëw jëm ñu jaay ay kurus ku jaay ay kurus war nga sell. xam nga lan la bu ñëwee ngeen joxul ma ko lettre bii. dàq naa parce que c'est valable pour yéen ñëpp. asalaamaaleykum. ça va. non Diop bu toog taxawal noonu kontaan nga ndax réussir nga li nga bëggoon def ba teg ñu bii nga nu gàcc sunu société bi nga yàq foo ko teg usine bu sell ñu liggéey yu baax man dama tiit ba ma génne sama kër tey ma gis benn journal en tête bi brigade les Linguères ñi jàpp na benn employé Sapollet industrie ba ma lii rek nekk c'était monsieur Diop te xoolal li ma naqadi day dóor jabaram te ci njaalo la dëkk teel ma sa làmmiñ góor ñi mel na yow ñoo yàq réew mi baaxu leen ci biir baaxu leen ci biti man nag loolu xajuma ci am lan la dama lay dàq te yow amul benn société bu lay wóolu di la jël ci espèce de tout ce que l'on passe de mauvais voilà jëlal lii
Chéri kaay kaay toogal kaay tege si te dafa am nga bëgg wax daal c'est vrai que daan nañu am ay réeróo daal waaye vraiment xam naa ni ku baax nga yu bari aussi sama diggante yow bëgguma ko di ko fàttali parce que dafa doy waar daal li ma gën a neex mooy yow su ma masaan dem fu ma la bàyyi fu ma ñëw walla lay fekk daal walla waa chéri yow lu xew xam nga rek dafa am nit ñu soxor jël sama tur def ko ci ay journaux bind ko ay photo fu ñu yóbbu ko dem ci bureau yi taf ko vraiment waa photo bi loo si doon def noonu non xam nga rek suma bureau lañ ma ko photo mais amoon ne si xam naa yóbbu ma waaye yow tamit loolu jarul jaaxle fekk la sa bureau rek photo la moo la tax a jaaxle nii xam nga ko def dafa war a doon koo xam ne suma collègue de service la te lu ma ci jublu mooy ma jóge fu mu jël sama place vraiment mën naa wax ni réussir na loolu chéri daal li ngay wax dara laa ci comprendre gis nga pour ne rien vous cacher dañ ma dàq dàq ouais. man leen ma de su jóg du dara waaye dama bëggoon waxtaan ak yow mu bëggoon arrêter liggéey bi du dara nag Ah bon? waaye c'est juste pour des raisons personnelles waaw maa ngi leen ñaanal nag seen sëy bi lépp lu leen ci yóotu rek yàlla na ci yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla rataxal yàlla na yàlla gën a yokk xewal yi maa ngi def. waaw mais Fatou. mais quoi mais lan moo des. bon yow am na déjà lu ma la war a jox si xaalis n'est-ce pas. fàtte loolu mbégte bi ma jëlee fii rek doy na ma satisfaction maa ngi ko def. voilà xëy ma 2 minutes ma ñëw dégg nga. ok d'accord. am appareil bi ngi nii waaw sa gannaaw yëpp nag ñu ci salle bi position boo jël baax na bul tiit looy tiit yow yaa ngi wax di bul tiit yow lan la suñu point yëpp bul yàq na dara sa bul tiit comme que xas nga ba ñëw ci ñun brigade anti macho jàppal ni que sa mariage rek na ba pare dinañ ko yëpp dina sotti incha allah sa jëkkër moom dootul tegati loxo sa loxo sa kaw jàppal loolu incha allah dinañ ko réglé ba mu normal yow kay li ma lay ñaan mu bul loxo teel appareil bii position boo ñu fekkee nag baax na mu ngi ko jëlee rek baax na dégg nga ñu ngi lay xaar. dëgg la xam nga sama jëkkër dama koo bëgg. ndax ku dem ba sa yëg ne am moom juróom-benn doom xam nga ko bañoo ko. dëgg la moom rek laa bëgg
gaa la may def nag bonum sax mais xam nga dama koy comprendre rek. xam nga dóor yi moom dina dakk incha allah. Tu es ravissant. Parfois les gestes sont plus éloquents que les mots. xam nga yaram fu mu war a liggéey làmmiñ amatu fa soxla. Chérie am na beneen affaire bu am kër gi man rek maa fi doon liggéey. léegi liggéeyatuma vraiment xaw ma ne la ñuy def quoi. chéri loolu jarul xalaat ndax lépp li nga mës a jox yaxanal naa ko. ah bon. xam nga man seetlu naa ne yow c'est vrai daaw yàq daal ndax gisuma la ngay jënd ay yére yu cher ay dàll. loolu lu ma remarqué la si yow loolu seetlu naa ko. waaw parce que yow danga ma fattoon ma yow ma fenn fu may génn di jënd ak di indi. bu ma sañoon doo fàttaliku daal yu demee noonu parce que gisuma taxaw ne la baal ma sa xamaa ni am na nu ma meloon sama diggante jaadu te mun naa la waatal nii lu weesu tey sama loxo dootul jóg dal ci yow booy boo nga bàyyi xel dara. fu mu ne nii. xam nga ñaata laa denc. juste xam naa li ñu war a jëndee añ ceeb et puis jënd sombi reer xam naa loolu war a. mën naa laa dundal. dundal. ah bon. ndax fu mu ne nii denc naa 5 millions. gani. ndax yow xam nga li nga ma daan jox dama ko daan jël di ko yóbbu natt. suñ ma teggalee ma jël ko denc ko. xam nga lu ñuy def loolu jarul jaaxle nañ dem ba néeg ba yàggali fa suñu waxtaan. su fekkee danga laaj yaay